jamono yu yaakaar naa ma Mbaye Gadiaga moo koy dawalal ko ñoom Mbaye Gadiaga nga xam ne mu ne ma dama jóge Ndakaaru rek ba cay dem daal ba may dugg Tiwaawan daal xam naa ne fekk na ci yoon wi laa woye woy ba may dugg Tiwaawan ma ne naa ko bindal mbind mu gën a leer nga xam ne su boobaa fekk corrigé naa ko ba pare waaw mooy fi mu naan rajulun bi yumni xayaatihi daxikal wara wali faqdihi bakkati samawaatul ula woy yu neex la woon xis bil xiyaas nag mu naa ma ni dama jékki-jékki rek mel ne àll ju ma dikkal mais naa woy sëñ bi rek daal di koy woy fa sens mais ni mu ko tëggee uslub bi ci boppam dafa neex goo xam ne si Moussa Saliou xam-xam la feesi dell man xam-xam bi faw nit ñi di ci bàyyi xel dafa bari ñu ko siinut ci xam-xam te doon ay boroomi xam-xam li naan waadixul maanaa jaydu sabki xoola fi mu ko tàmbali rek qis bil xiyaasi wa qis bil mantiqi l xaala wazin bi xustaasi xaqin waxtabir xaala wakil nu haaka peeseel sam xel xoola fu mu tàmbalee wakil nu haaka bi mikyaalil xiyaadi wada anka taxayuza fi taxyimika al xaala waxis qadaahu waaw naa njëkk ne waxis madaahu bi maydaanil kiraami wa ma naalal kiraamu waxis tuuba wa tibbaala waxis xadaahu bi ma atal xadiimu waxis xaalal xadiimi waxis ahlan waxis ala daa doon ne waxis madaahu bi maydaanil kiraami wa ma naalal kiraamu waxis tuuba wa tibbaala wa abtalul xukmi fil fatwa wa afsaduhu fi mantiqi ra'yi an naalu kama naala fa cheikhu azamuhum qisman wa akbaruhum qadran wa ahmaduhum awdan wa tirxaala bal innama cheikhu fadlullahi rahmatuhu ala alxalaiqi man aada wa man wala noonu la ko tëggee léegi mu ne ma xasee googu daa mel ne neewoon nga mooma ci dàqal ne ko waa ba tey mooma ci dàqal de yi ci des neex na lool nag bakatil ardu wassama wa bakal mustafa dama boobu si mur laa la woon boobu am na boo xam ne it bokk na ca suñ sawel ko doon woy naan bi naan bi ka yahtadi xel kuum wala atfaalu woy yu bari la ak Touba li man sakanu musuma jumut bi mu ko woyee ëblaat jaxatale yoon yi moo indi ko Touba jox ko suñu Mustafa Sëñ Abdou Xaadir delluwaat Ndakaaru fekk ko fa su ma jumut daal noonu la demee woon damay bañ a jum nag Touba li man sakanu Touba wa da'buhumu da'bul muridi wa man fiha lahum nasabu walaysa Touba li man addaxa lubanatahu kasbul manasibi aw amsalahu ragabu waaw ca mujj ga mu naan la in taxayabtu an Touba fa xaqa lana li cheikhi xubbun wa fi Touba lana nasabu ndeysaan woy dawoon yaram ndax booba mi ngi woon Dakaaru waaw ak lu mel ne xayya li daayati salaax xayya wa xayya ala alfalaax wa li sawti islaamin yuraddadu fi lmasaayi wa fi sabaax woy yu bari maanaam ci xam-xam xam nga woy da ngay am tabixatu bi ba noppi léeg-léeg nga am tabixatu bi te norme yi ak sart yi doo ko xam ndax jàngoo arut waaye dafa jàng arut am tabixatu bi boole ci waaw jàmbaar la joo xam ne de wax dëgg yàlla ba jàng nee na ma it nag ba may jàng ci njaareem daal xam-xam téere xam-xam yi galas ma ne ko mu ne ma dama ko bind ci àlluwa di ko tari bu ma ko taree mokkal ko ba tari ko ba noppi ba mokkal ko raxas àlluwa ji daal di bindaal beneen bind waaw ni mu ne ma ni ñuy jàngee alxuraan daal ci àlluwa noonu la ko doon jàngee waaw tam maa bu xudóos yaakaar naa maa ko njëkk andi Tuuba wala bokk naa ci ñi ko njëkk andi ndax boobu sëñ mat dem bi mu ko daan jàngal nee na da doon wàcc di ko tomb ci suuf si mel na koy def ramlu rek waaye ginnaaw bi la wut biig ak yëpp nag fexe ba kii ko rek def copier ko nañ ko binde woon ci suuf waaye xam-xam moom bari leen na ko te xamit ni muy muamala ak nit ci wàllu tiraanga waaw ci tiraanga maa ngi fàttali ku mu doon yónni bi mu nekkee ci jumaa ji liggéeyu jumaa ji ku mu doon yónni ci ak màggal jox ko ab enveloppe jël xaalis bi suñ musuwaa jël ay 10 000 ak ay 5 000 ak ay 1000 francs yaakaar naa ne léegi nag jël 10 000 yi nag mujje ko teg yi ci kaw yi gën a woyof mu teg ko ci kaw kooku ne ko ah suñ daamee 10 000 këyit yi mag yi nga féete biir mu ne ko waaw loolu laa jublu ndax nit ki boo koy jox dara booy jox nit dara mu ubbi yem ci ñaari junni ubbi waa dem ci junni day gis ne mi ngi wàññi ko xel mi li nga ko doon kii waaye bu fekkente ne da nga koo
daañu ko gisub junni daañu ko gis aw ñaar téeméer junni tegu ci xelam day gën di yokk daal di gën di dal ci li nga koy jox dem bu gisatee ñaari junni nag moo rawati bu ko defee nag loolu mooy wane ne li fi nga tàmbalee da ngay yëg daal di gën a dalalum xelam waaye tas yaakaar mënut a weesu ñu gis ay ñaari junni ci kaw gis ay ñaar téeméer ci biir la gën a ndaw mu di ko mujjee gis yëpp ay mbir la yoo xam ne daal waaw jàmbaar la lool de yàlla xam ne benn bis nee na ma mu ne ma niti nguur yi ñu jàpp ne ñoom kuñ dem ci yow da ngaa war a ubbi jaxasoo ak ñoom kii fekk na complexe boobu man ba daaniwul ci man wala ko waraloon dafa amoon ku fa ñëwoon jataay boobu yaakaar naa ne am ñu bari am na ñoo xam ne fekk nañ ko wala bokk am na ñoo xam ne dégg nañ ko ñu ngi ci groupe bi wala am na ci comme àndaloon koo xam ne mi ngi ci groupe bii may waxe As-Samadiyya ak ngoon dafa ñëwoon sëñ bi dal ci kawam lu baree bari ne ko barabu sëñ Tuubaa bi ngeen di dugg seen pompe chimique yooyu wax ca lam ca wax ak lépp rek waaw sëñ Tuubaa kenn du fa jële jàngoro boobu choléra moo xewoon ngeen di fa pompe seen pompe yooyu nga xam ne kenn xamut lu mu doon génnal sama kër dal ci kawam ndeysaan waxtaan ba yàgg mu ne ma gis nga niti nguur yi dañuy teg foo xam ne dañoo mujj jàpp ne wareesu leen wax dëgg lu leen neex def li ko war na moo cogg gi leen nit ñi di cogg ak nga gis koo xam ne sëñ Tuubaa war na koo doy mu yaga ci seen ginnaaw bu ko defee wala mu dem ci seen i bureau di leen ràng moo tax lu ñu jox ci waaye xam nga ni kii leen def xam lu ko gën a rëy ci àdduna daa am ñaar rek a mën a am mu ñàkk xam mbaa mu def loo ko mu xam ne lii defu wut waaye bëggul a ñàkk postam mooy naa ko def ay sëñ Tuubaa daa weesu foofu masama wàññi fu sëñ Tuubaa doon jaayante ci mbindum loxob sëñ Tuubaa mooy fi sëñ Tuubaa naan du ma bindati Muhammad turu Muhammad te xongaluma ko bi xëyri ahmaral mi daada googu ak fi mu waxee waa ne du ma wax Sayyidina te waxuma wa Mawlaana du ma jëfandikoo siyaada defuma te di jëfandikoo ma wilaaya ca ginnaawam xamaay am na loo xam ne it xam naa ne am na benn kii bu Paul Marty defoon boo xam ne mas na ma ko woon benn móol boo xam ne 1917 la woon bu mu doon wax ci sëñ bi mag bi yu baree ca nekk ca biir yoo xam ne mu ne su ko wax mi ngi woon ci saalam bu mag boobu keroog da koo génne mu mel ne lu pënd moo indi ko xam-xam bi bokk na ci li koy wane benn bis nee na ma galas bi ma nekkee njareem dafa amoon naar bu gaañu woon dafa mu ne ma damaa jaxasoog naar yi jaxasoo goo xam ne dafa yéeme woon bari ci xarit am ci ku gaañu ma defal ko marché nag bi ma demee di ko jàng nag am naar bu ne ma li nga wax mooy dafa sa daa waxoon ne xamadahullahu nee na naar bi ne ko xamadahullahu laa yuqaal kenn du ko wax kenn waru ko wax mu ne ko yow nag dangaa bëgg àddina ak bëggu maanaam mbirum xëccoo ci xam-xam waaye bis bi nag du bis boobu waaye danaa la yaay nag ci bis bii laa fi nga ko waxee fi laa lay yaayee ba nga xam ne dangay wax xamoo ko ñaareel ba it boo amoon kersa nit du wax ba yàgg nga ko lii xamoo li ngay wax ak yooyu daane ko xaar ma ñëw nee na booba soyul kër gi soy ma indi mun jiit nee na damaa dem jëli keroog daa génne ne ma mujj bi de laa génne mujj bii de xanaa moo la mag ndax bii laa génne woon de ci fi ñu koy kiyee mu bind xamadahu llahu ay sadarallahu ma fihi min aybin kama yasturu rimdu sayfi as sayfa mu ne ma boo fee baatu mbar yàlla ko yàlla mbaral mu ne ma jaasi boo ko roofee ci mbar mi doo siti jaasi ji kon day mel ne jaasi nekkatu fa mu ngi ci biir nga xam ne day mel ne mbar mi nëbb na ko yàlla nëbbi ay ayibam noonu nag waaye xam-xam bi de moo tax naar ba ne daa mujj am kersa am mu ne ko nag ku ñàkk kersa nga yi mel ni de ko moytu Tuubaa may da cee def ay sàkk maanaam li koy da cee def ay firnde yu baree xam nga mbir boo ko bëggee nag day am lu koy wane léeg-léeg am na loolu nag du feeñ am na loolu du feeñ am na loolu day feeñ si Moussa Sall dafa am bis ci liggéeyu jumaay Sëñ Tuubaa ji dama la wax naan sama liggéeyu bopp waaye liggéeyu Sëñ Tuubaa moom dinaa fi nettali ñaari mbir sax
yoo xam ne su ma ko nettalee ngeen xam ne sëñ Moustapha ku bëgg sëñ Tuubaa la waaye ku doylu la ci doylu sëñ Tuubaa. monsieur Chimali man xamoon naa ko ab 605 bu weex la daan yor bokk ñu wax Sarr mooy doon directeur CDE gi daan liggéey gi doon liggéey jumaa yi Tuubaa ji di ko beesalaat 99 2000 2001. Chimali dafa am bi sëñ Moustapha moo am kii di mu yeexaloon ci jumaa ji kii da ko yeexaloon war koo signé sëñ bi di daw di dawloo sëñ Moustapha rek di ko dawloo di ko dawloo ba benn bis sëñ Moustapha ànd ak ëpp laat jaxate ak ku ñuy wax Bayram Diagne marché port la nekkoon marché Alizé foofu ci port bi ak laat jaxate doom sëñ saa jaxate ak soxna Wàllo Ñeng ñu bari xam nañ ko yaakaar naa ne ci kër ga taxawoon ak moom la laat jaxate nag ñoom bi ñu demee sëñ Moustapha dafa wax Chimali ne ko doo recevoir keneen lu dul da ngaa lijjanti mbirum lijjanti jumaay sëñ Tuubaa ji sama bakkan nag laa ci teg tey doo recevoir keneen su ma la ko waxee moom bay ba nga xam ko. bis boobu sëñ Moustapha ci biiru Chimali la fanaan ci moquette bi nga xam ne Chimali moom fa la ko bàyyi dem ñibbi ba mu xëyaatee ma ñëw mu ne ko du recevoir kenn moom koy lii koy li jëm jumaa ji day sotti wala bokk loolu ñu bari yëguñu ko sëñ Moustapha def na ko ak ku sant Caam sax ca la bokkoon laat jaxate moom bu ngeen ko laajoon loolu dina ci indi ay firnde yu leer nañ wala Bayram Diagne sax jamono yu dàngoor ji coowul dàngoor lii lu ci moom la féetale woon ak Macky Sall buy wootee moom lay woo mu wax sëñ Moustapha lu ci baree bari Bayram Diagne ñu bari xam nañ ko sëñ Moustapha ku baax la. am na ko ñuy wax Daam Dime ginnaaw sëñ Saliou la jébbalu sëñ Moustapha Saliou ku baax ku bëgg sëñ Moustapha ndeysaan daje naa fa ak moom ba tàyyi dafa ñëwoon ci sëñ Moustapha bëggoon koo liggéeyal lu bari ci kër gi. ab entrepreneur la bi mu waxee bàggal ak li mu bëgg ci kii sëñ Moustapha ne ko nag loolu moom dama sëñut nag di lay liggéey loo xam ne sama yittey bopp la da ngay bàyyi ba yoon wi soxla loo xam ne maanaam liggéey comme xalifa bi woote loo xam ne liggéey bi sëñ Tuubaa la ci ay bâtiment ak yooyu wala kii nga liggéey ci waaye sëñu ma laa jël di la jëriñoo ci sama kii bopp ci lu toll noonu daal ci lu toll noonu ci yéene ju toll noonu. benn bisit ma sama waxee ne ma sëñ bi delas ma wax la ma neet la dara ci sëñ bi ginnaaw bu doon lim doon bu ko doonee ba noppi fullay sëñ Tuubaa ci boppam fulla ji ak xam lim doon mu ne ma masala moom nga xam ne si diggante Lat Joor la doxoon ak Xaadima Jaxate Kala ak sëñ bi ci boppam bi mu nee dëgganut ñu war koo lijjanti mooy ma nag am na ñaari yoon nag ñu bari benn bi la ñu nekk am na ñaari yoon ne bu njëkk ba dafa yónni ma sekk mu fekk sëñ bi fi muy jàppee fas wi taxaw ci kanamam xaw koo tiital ñoo ñuy def rek sëñ bi rafut fas yi buur dañ ko daan def jékki-jékki dem ci kenn ak tànk yi nga xal kii bu ko defee nag bëgg nga raf wax na ne fas wi nodd ma da jékki-jékki rek aj ñaar tànk yi xaw naa fil kaala gi mu ne ko Masek ne ko Lat Joor nee na nga wuy si ko ci mu gën a gaawe sëñ bi ne tekk àggale li mi def ba noppi waaye mu ne ma fulli sëñ bi da nga koy xam ci li mu ko tontu dane ko neel Lat Joor du ma guux samay lex di fekk fattu ma di ko walal du ma guux samay lex di fekk ko fattu ma di ko walal maanaam man mi nga xam ne man maa ko war a leeral masala mi du man maa ju di ko fekk si ngir di ko leeral moom mi fattu day ñëw ne am ëffal ma sama bët ki fattu mooy ñëw ne am ëffal ma sama bët waaw kon na jug fekk si ma wax ko la ci xew waaye du ma jug di ko fekki moom ngir loolu moom mi fattu du ma fekk ku fattu ma guux samay lex di ko walali moom jafe-jafe gàgganti ko moom moo war a ñëw la ca xew di ngeen ko ci lay nettali ba nettali ne sëñ bi am na benn bis wax Lat Joor sax àgg na ci ne ma sekk nee ko bu ko difut dinaa doxantu si fekk si ko doxantu na bu ko bur waxee istilaaxan daa am lu muy tekki maanaam mooy dinaa fa ñëw bu lakk dëkk ba jàpp ña may jàppale ko moom yóbbu ko lay tekki buñ ko masaan mafhum mi loolu la waaye sëñ bi suba sa waxtu ba mu jotee ci la dajale tubaab yi seen clairon yi li ñuy wax clairon sawaarix yi wala boog seen kënu yi bala ñu koo sànni am na mbir bi ñuy mbir wane ne tubaab bi agsi nañ ci dëkk bi wet gam war na jaar ngir dem ci sëñ bi wet googu la clairon fa la dégg clairon bi mujjut sax tal mbirum sëñ bi ci jamono jooju ba bi mu dajee waateeg moom Mbàkke Bari ndeysaan ci la ko waxaate ci la ko sëñ bi joxe mbubbum boppam wax nañ ne sax bu ci fàttaliku sëñ bi mu ngi may nettaliwaale ne ma ci la
gisee sëñ Maru bëggee tam nekkoon kéem lool buur yi fonkoon ko lool te mujj na ci sëñ bi ci la ne ko kii de sama ngóora woon sëñ bi ne ko kon de mujj naa la ci ba yàgg mu ne ko te ku mu mujj nga mucc te ku mu mucc yow nga mucc waaw na sëñ Maru bëggee mu xam nga jaxasoo woon naag buur yi lool booba waaw ci sëñ bi la mujj moo tax mu mucc waaye li ma indi foofu rek li ma bëgg a wax foofu rek mooy sëñ bi da ko jaral lu nekk xam naa fi ak it ñàkk complexe gi waaw ci mbirum état yeeg mbirum nit yi àddina yeeg doxee ci noo xam ne sax nga naan lii muy doxee sax man daal jaaxal na ma ndax lii moom réesu koo doxee waaye daal da ngay dem ba ci biir mu leeral la ci yu baree bari am na lu ma mas a wax sax loo xam ne da ko wax Sëñ Abdou Lahad nee na Sëñ Abdou Lahad la ko wax xam naa fulee Sëñ Abdou Lahad ji nag moom xam naa dañuy nett lu bari maay fàttali ko benn bis mu ne ma dafa am daayira bu ma sañu Sëñ Abdou Lahad boobu mën nañu àndal bañ demee Sëñ Abdou Lahad fii lañ dàndal ci man bi ñu àndee man dem ba ci Sëñ Abdou Lahad lañ bëgg a wax sax man mën naa ko wax suñu waaye dama ne ko wax leen ko seen bopp nee na ñu ne ko waa ñun dañoo bëggoon daal dem ku baax ki dafa wax dalee ci ginaar ba ci gileem màggal gi dana saa bu jotatee ñeenti xibla jumaa ji ñu dànd ko 5 kilomètre kuréel bu ne bu doxee rey ginaar 1 kilomètre doxaat 1 kilomètre rey xar rey kii ba agsi ci buntu jumaa ñu rey ci ay gileem suñu bilaat ne ko daan ne président daayira ba xawma lu ngeen jublu de ak lu mu baax man ay xiram la may nuru moo tax anduma ci waaye suñu bilaat mu ne suñu bilaat ni mu ko xàll bi mu def façance rek mooy lam ko nuru la daa di bàyyi moom moo tax xiram yi mu koy nuru ndax bu suñu bilaat joxe woon ndigal bàyyi leen ci kon waxtu yi dana fekk mu mel ne xëdd yu maa nga xam suba dañuy rey ay gileem ak yooyu di ko rey ci ëtti jumaa ji fu ne ñu rey fay gileem deret ji dul jeex mu ne ma nag mbir loolu day jàngale mbir boo dee kilifa ci la ma wax ne ma taxamulul masuliya maanaam nit ki dafa war a am responsabilité ci lim bokk lim moom yilif ko waaw boo gisee ci la ma wax ne ma leader suñu sa jàmbaar la ñàkk nañ jëmm joo xam ne de yàlla xam na ne man na ma wax ci moom lu bari dafa wax ak man lu bari nag loo xam ne da koy wax ba noppi ne mag lii moom yow rek laa ko wax waaw am yoo xam ne day wax ba noppi nag parce que am na boo xam ne sëñ Modou sëñ Moussa sa mii yaakaar naa jotaay boo xam ne fa la ko fekk may laaj ci sëñ bi Moussa ci sëñ bi muy laaj moom itam ci waxtaan comme moom dafa xaw a dër mën naa min ci groupe bi sax dina ko fàttaliku ba yàgg mu ne ma man li ma jaaxal muy sëñ Moussa ni nga koy laajee boo koy laaj day leer te moom booy laaj du la dog te day bàyyi ba nga noppi te bu kii bu la neexee da nga koy dogaat ne ko nangam ma ne ko déet du kees man dañoo bokk bu yëg-yëg bokk bëgg-bëgg sëñ bi xam ma ne man tam li ma koy laaj lu ma ñor la tey damay bëgg mu leer ci man rek waaw sëñ Modou ko jàmbaare te mën a gëstu mbirum sëñ bi moom itam waaw waaye xam ma daal keroo am na bis boo xam ne si daa génn kaamil ne ma caractère bi ñuy bindee moom xam maa ne dañoo xamut waaye Maroc gees ak Tunis sax gis nga rasmu yi ñuy def ba génnee ab kaamil di ma ko woon xam naa ne étude sur l'islam au Sénégal moom mi ngi ak moom ñaar la woon Sénégal ñaar maanaam téere bi du ñaar de waaye muulub 1917 bi moom ñaar la woon Sénégal Paul Marty moo ko mooloon benn bi mi ngi Ivan benn bi mi ngi si Moussa Saliou waaw benn bi moom oo ma ci sikki sàkka ci ne ma nga ak moom ndax war na moo ko te boobu daa pënd maag benn pharmacien bu fa nekkoon bu ñuy wax xaw ma nan géey ca Thiès daal ñun ñaar la ko wanandoo